alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala saahibil qadri wal miqdaari sayyidina muhammad siru kawni wa nuuru wujudi wa ala alihi tahibina tahirin tabiin man tabion bi aqwali bi ihsaani ila yawmi diin. gannaaw bañ sant yàlla julli seen bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi ñaan ngërmande yàlla wàcce si sëriñ si Ahmed Tidiane wala wàcce ba si sëriñ xalifati Ahmed Tidiane ki ko doon maqamam bu feeñ ba ak bu nëbb ba doon mbóotam. kooku mooy kan? mooy ki nga xam ne wax ne aw jëdani xaqan li jabril kasri fa inna ni wakilu sirri dañ ma amal ngir ma jàng dang mu damm yi te it garab yi nga xam ne mooy faj xol yi man maa ko yor. mooy kan? mooy ki nga xam ne waxoon na ne wa in daysal aqtaabu yawman bi mazhadi saawani fan qaado illee wa axlasoo su xutbu yi gëlëmee si seen demuwaay ci yàlla man lañuy gis maa leen di gindi. kooku mooy kan? ko moom Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne mooy saahibul fayda, ki nga xam ne képp ko awut ci moom boo bëgg naan tamit doo naan, soo maree tamit doo naan. kooku mooy saahibul fayda Cheikh Ibrahim Niass, dëkk fële ca Kawlax Muntaha Dunya. bii nag may indi tontu la jëm si li nga xam ne mooy Oustaz Assane Touré li mu wax ne dafa dégg, waaye nag li mu wax ne dégg na ko ñi aw kuréel wax ko ne seen sëriñ nim juddoo mooy gannaaw boo xamee ne nit faatu na bañ denc ko ci bàmmeelam mu dëppaat ñëwaat dékkiwaat ñëwaat aduna sëyaata soxna soo bu mu juddoo doom jooju mooy seen sëriñ. waaye bañ génnee ñoom weddiwuñ loolu, dañoo dëggal ne loolu lu xam la. Oustaz Assane Touré nag li mu wax ci alquran la ko teg. alquran dafa wax ci sortu baqara wala siina yatawafuuna minkum wa yasruuna aswaajan wa yatarabasna bi anfusihim arbaa ashurin wa asaran wa isa ballaxna ajalahunna fala junna alaykum. waaw loolu alquran moo ko wax ni képp ku faatu si yéen bàyyi soxna na tënj ba mat ñeenti weer ak fukki fan. su fekkee ñeenti weer fukki fan yi man na seen diit mat na. kon nit moom bu xasa tënju kooku diggante ba jeex na. kon nit tamit bu xasa dee kooku adunaam tukki na. dee tekkiwaat ñëwat di ànda sa soxna yi loolu sariyaan waxut ko, xàttewut ko, bokkut ci àtte yi. kon kii li mu tontu ci sariyaan lay tontoo. ñii lay nag ñi ngi layee aaya bale wala taxsabanna llaziina qutiluu fi sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa'un 'inda rabbihim yurzaquuna. 'inda rabbihim moo lay xamal ne noonu du dund ak àdduna, ndax bu doon dund àdduna yàlla du wax 'inda rabbihim. waaw 'inda rabbihim moom barsaq la, mooy dund goo xam ne foofu yàlla rek si ngay dundee, moom ngay dundee te dund goo dunda ruuxu la, du dund ak jëmm. 'inda rabbihim foofu dund ak jëmm duut ko, kooku dund ak ruuxu la. waaw dund ak ruuxu nag duut jumboo, duut ceeb moo koy dundal, duut timit ndoxum naan, ndox mu sedd. dund ak ruuxu si yàlla rek lay dundee, mooy ruuxu gi. duma ko tudd nag, duma tudd nan la ruuxu di dundee ci yàlla, waaye te du mu wax ne xaw ma ko ndaxte si technologie lañ nekk. waaye dund ruuxu duut ceeb ak duut ay mboq, duut timit ay crevette comme niñ ko xamee fii si àdduna. kon dund googu kenn mënu koo lay ne mooy nit ki mu ngi dund deew déedéet, mu ngi dund si barsàq lañ wax, waaye waxuñ mu ngi dund dekkaat ci àdduna déedéet. am na ñu ma gis ñi lay dellu waxaat ne Cheikh Tidiane lan moo tax mu wax ne yeneen bi feeñu na ko gannaaw bam dee ba am juróomi téeméer at mu jox ko tariixa. loolu nan la mën a nekkee? loolu ba tey wutee na ak nga maanaam gént gis keneen ku du yonent bi. maanaam Cheikh Tidiane yonent bi képp koo gis si nelaw nee na gis nga ko moom nga gis, te képp koo gis moom nga gis. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo gis si nelaw nee na da nga ko gis balaa ngay dee, wala nga gis ko kër yowmal xiyaam. kooku moom kooku yonente la, bokkut ak waliyu yàlla. te it kooku lépp lum la jox dëgg la, soo ko géntee gis ko lépp lum la jox dëgg la. waaw benn yonente nag bàyyiwut soxna
gannaaw ga mu ñëw xam doom liñ xam kay mooy ànda sa soxna mu hëmb nga génn àdduna mu judd sa gannaaw ñu jox la tur wa waaye nga dee ñu sul la ku dee sa yomal sa àdduna tukki na ñu sul la nga dellu siwaat si jamono ànda sa soxna loolu sariya waxut ko bindut ko xàttewut si loolu la Assane wax nee na xel nanguwut loolu bu doon ne si sariya loolu njaalo lay tudd ndaxte jawar joo xam ne def na ténji ñeenti weer ak fukki fan nga ñëwaat te yow pareel nañ la sa lépp ba ngay dem ne fii da xamutoo fi dara soxna si dem na mu ngay ténju te koy ténji kenn doo ànd ak moom bu dee si sariya comme ni ko Oustaz Assane kii xàttee kenn mën a ko see jam waaw ñii nii di pelante nii dañoo amul lay gis nga pelante balaa ngay yóbbu nit ki boo amul lay rek da ngay gis mu def pelante waaw bu defee pelante rek xamal ne amul lay waaye soo amee lay si alquran rek doolu ngay def pelante ñoom aaya bi ñu yaakaaroon mooy aaya bi wala taxsabanna llaziina qutilu fi sabiilillaahi amwaatan bal ahyaa inda rabbihim yurzaquun waaye aaya bi li koy yàq mooy inda rabbihim yurzaquun ga moo lay xamal ni maanaam du dund ak àdduna léegi nag bañ xamee ne amuñ beneen aaya te Assane aaya bi mu indi nii leer na naññi wallaziina yatawafawna minkum wa yasaruuna aswaajan yatarabasna bi anfusihim arbaa ashhurin wa asaran ñi xam ne aaya bi leer na naññi képp ku dee si yéen bàyyi soxna day tinji ñeenti weer a fukki fan ñi xam ne kon li mu wax dëgg la beneen bi ibaadu yi ñu ngi see porox ndoolu ne kii waa ji li mu wax du dëgg waaye tamit Assane li mu wax sëriñ wax na lu mel noonu ne Cheikh Tidiane daa wax ne dafa gis yonent bi mu xam ne dee na juróomi téeméeri at gannaaw ko mu gis ko mu ni jox na ko tarixa muy loolu ak lee benn la du benn lu tax du benn mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa nekk koo xam ne ku ko gént gis rek na nga ko gis balaa ngay dee wala nga gis gannaaw boo dee te moom nee na saytaane mëntu melokaanam yaa ngi dégg mëntu melokaanam te Cheikh Tidiane du wax ci bànneexu bakkanam lépp lu mu wax dëgg la ndax wax na ne lépp lu ngeen dégg ci man na ngeen ko peese ci balance sariya su dëppoo maa ko wax su dëppoo waxuma ko kon kooku du wax ci bànneexu bakkanam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii Cheikh Tidiane wax góor yàlla yu bëri dëppoo nañ ci ndax duur moom kese moo ko wax góor yàlla yu bëree bëri wax na ko waaw waaye nag kii li mu wax nii gisuñ yonent bu ko wax gisuñ benn góor yàlla bu taxaw wax na dee na dekkiwaat waaw liñ mën a wax mooy gént naa sëriñ bi ñëwaat ci kër gi loolu mën naa ne waaye dekki di ñëw di ànd ak soxna ko deewut kon lañ sul du néew nañ ko bàyyi xel tey wax joo xam ne danga ko mën a xàtte ci sariya kii li mu wax ci sariya la ko xàtte waaye weddiwut ni xaqiqa xam na weddiwut tamit ne waaye def ne bu dee ci sariya la xel nanguwut ko te doomu njaala lay doon loolu mooy li wér